yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. ñu dajalee alal yi ci àdduna yëpp du ko mën a jënd waaw yii yëpp na nga ko wattandiko te ñoom du ñu wattandiko dara kon nag dana metti ñu ko kon nag dana metti waaye lu mu ci mën dañuy tester courage physique am il faut que mu topp waaw loolu mooy li ci nekk su ko defee topp na ko ba ni mu wujji boromam benn yoon la ma sa rëy ni te ko daf ko doon réussi te fekk mission noppiwul mu fayu waaw bu dul loolu yar na ñépp tarayul kenn waaw bu dul loolu yar na ñépp tarayul kenn ki mu rey nag kooku daf ko doon bëgg a réussi ndax dañu ko dóor moom yonent bi ñu dóor ko ceinture boo xam ni buukal ba rek rey na nag waaw ñu dóor ko ci bopp mu daanu deret ji gand ko ñu ni dee na jullit yëpp da waccu ko fa jullit yi doon wax ni ñoo xéer nii ñëpp daw ñëpp waccu ko fa seetal loolu borom bi faj ci ñaari yëf wane ci courage physique bu yonent bi wane ci ni ñi ànd ak moom la ñu àndal mi ànd mu ñoom man te lu am solo la léeg-léeg nga gis koo xam ni yonent bi la àndal mi àndul ak yàlla parce que xew-xew la àndal te xew-xew dafa xew waaw loolu moo tax waaw su ko defee nag borom bi weer leen gis nga ni mu leen weere ci alxuraan ni topp leen moo woon yonent bi ngeen toppoon bi ñu leen ne dee na yéen ñëpp daw ngeen dem seen yoon waaw xam nga moom ku xam boppam la waaw ndax mu bindi nit xam na nit te itam bëggul lu ñaaw li nit di woyof yépp bu sañoon nit mën seetal loolu moo tax jot naa ci lettre bu jóge ci université sama benn sët bind ma ko ni ma dañu déggoon ngay wax intimité bu nit war a am ak yàlla ku ko bëgg nooy tàmbalee wax na dëgg waaye du xar baax comportement rek la waaw comportement rek la mu wax yonent bi ni ko gisal ñii li ñuy bëgg seen papa yépp man lañu gën a bëgg ci seen papa loolu rek la waaw te loolu doy na sécurité àdduna doy na sécurité àllaaxira yàlla xam ay nit yu bëgg seen papa bu mu ëpp mu ni yonent bi gisal ñii li ñuy bëgg seen papa yépp man lañu gën a bëgg ci seen papa loolu doy na sécurité àdduna doy na sécurité àllaaxira te comportement rek la léeg-léeg nga gis nit léeg-léeg nga gis jigéen bu dëkk ci benn kër ni la ñaanalal ma sama goro bi ndax du dem atelier liggéeyi mukk te jaarul sama bunt nuyu ma loolu ngay jëfante ak sa goro boo ko jëfante ak yàlla rek mu d'accord ak yow loolu rek la comportement la waaye du xar baax di nga gis fii kuy dem Màkka tàggu ñépp dem Gàmbi dem Saint-Louis dem fu nekk tàggoo wër dox ba tas tàggu ñépp ni ma ngay dem Màkka mais yàlla bi mu bàyyi ci néegam dina ko fàttee tàggu seetal loolu bu ko defee xolam bi dafay tànk jër te loolu moo ci nekk comportement rekk la yàlla moom ku ko faale xam na ko dëgg la nag kenn du ko gis kenn mësu koo gis te kenn du ko gis amul yonent amul malaaka ku mas a taxaw yàlla taxaw di wax ak yow amul yàlla kenn du ko gis il est inaccessible il est inaccessible et son
inaccessibilité qui représente la sécurité du monde, la sécurité de toute la création, parce qu'il est inaccessible. bu ñu jotoon ci moom ba léegi sàkkal ko pexe maa la ko wax, mais il est inaccessible. mooy izam, dimension izam loolu la. kenn mësul taxaw ne taxaw naa maag yàlla ñu wax. amul yonent ba amul malaka, il est inaccessible. loolu moo tax mu tudd izam. lu tax mu tudd izam yonent bi? parce que yonent bi il est incorruptible, physiquement, moralement, kenn mënu ko corrompre. loolu moo représenté la sécurité de sa communauté. mais jullit bi kenn mënu ko détruire, il est indestructible. moo tax fa lillahi l-izza wa li rasuli l-izza wa lil mumini l-izza, fa lillahi l-izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. waaye nee na mag muy ayoon ne ne boppam du xam loolu ah. mag muy aayoon nen ne boppam du xam loolu. nga tëdd rek ñu di ko jox laa xam muy lekk, yoonam nekku ci, waaw loolu moo nekk. ba tax na bu jamono yàqoo fokk nu dellu ci lu yàlla waxoon walla lu yonent bi waxoon. lii ci des yëpp système la, système anu ko teg. Maodo nag nee na système dana dem ba bare doon. nee na bu ca àggee man doon naa préféré offrir sama médiation diggante système bi ak principe. ndax nee na nag système bi suñu njaboot rekk ci nekk, te comme baaxatul bu nu sàkkul pexe rek ñoom ñëpp jahannam la ñu jëm. Maodo ko wax, moo ko wax. ah moo tax ku nekk ak sa gis-gis, wante borom bi du bëreeg lompoñ mukk. dina fal système di ko yafal pendant des siècles ba système bi dem ba defe moo bind àdduna moom nit ñi. dégg nga lu ko neex def, ni yàlla waxee ni nañu développé planète bi noonu mu jàdd ko di def lu ko neex ba xëy benn bés rek ni planète bi pollution bi ëpp na. loo ci mën te moo ko yàq ba noppi kat ñëw ni la pollution bi ëpp na kooku jaaduwul, parce que li mu tëral ku ko doxale noonu àdduna di nga dem ba nit dootul nekk salarié, mais léegi ñëpp salarié lañu ci ñi ñu ko yéene. foofu la seen wërsëg yam. waaw te kooku catastrophe la. waroon nañu dem ba doomu aadama dootul nekk salarié. bu fekkoon ni borom bi tërale noonu la ñu doxale kon nit dootul nekk salarié, parce que bi yonent bi di tëral loolu di wax qabla an yajifa al-araq dafa am lu mu séentu. bi ko Sidna Omar waxee ni nañu wut monnaie, mu ni ko sañuma ko te tàgguwuma yàlla. bi mu tàggoo yàlla mu ni ko leen laaj ci ragal, mu mujj nekk impérialisme boo xam ne dina leen écraser yéen ñëpp, li kay laa yakuna dulatan bayna al-aghniya. waaw kon alalu adduna bi yëpp ci fukki nit lay nekk seen loxo. te loolu dikk na. même ki denc ay millions ci banque bi salarié la, parce que temps bu neexee système bi mu gaañ ko. loo ci mën, loolu moo ci nekk. kon nañu nangu échec yi ñu def ci mission bi mu ñu chargé ci kaw suuf, doxaluñ ko. te yonent bi wax na ko barki démb laa koy waxtaan koo xam ne doomu dëkk bi la, te il est agrégé. mu ni ma li ma bëggoon mooy mottali sama wëla rek yonent bi, te mooy li ma bëgg mooy jàng al-lugha al-arabiyya, parce que maa ngi ak sama agrégation te jàng naa anglais jàng allemand. dama bëgg jàng al-lugha al-arabiyya ndax mag la te damay fekk yonent bi, te rus naa dem di ko làkk français mu di ma wax arab. seetal loolu.
ko kon nga jàng arab bu duuf bañ a jàng arab bu yarax bi nga xam ni bu ko nit dee wax doo xam ay chinois lay làkk walla lu muy làkk parce que arab bu duuf bi rek moo am solo waaw yàlla mu dem di wax ci làmmiñ ba bëgg ci wax ni maa ngi wax ak yonent bi lisaanin arabiyyin mubiin loolu kay doy na waaye dangay jàng sa tubaab ba doyal dem jàngi beneen tubaab mais doo jàng mukk waxu yonent bi te nit njabootam nga kooku du dëgg kooku du dëgg waxuma la nag nga jàng taxawaalu yi rek nag baaxul boobu moom jaru ko daf lay tardeel rek moom kay boo koy jàng na fekk muy xoromal li nga jàng ba noppi ndax moom jàng nga loolu liggéeyee ku dem ba nekk agrégé kay jàng nga kon nag booy jàng al-lugha al-arabiyya pour lu la jox leer ci sa njàng la moo tax doo jàng nag yu caaxaan yi waaw boo ko jàng dangay jàng lugha al-arabiyya bi yonent bi daan waxe ak gannaawam ñi ko wuutu ni ñu daan waxe boo ko mosee dootoo ko bay ndax langue yi ci des yépp ñi ko doxal dañu tricher man xam na ko waaw dañu tricher yenn yi dañu précipité xam naa ko bu ko defee suñu demee ba ci biir dañuy bañ nekk otage yu langue bi ñoom Victor Hugo ay Molière ak yu kenn xamul ñoom dañu mujj langue ne duñu nekk otage yu langue bi ñoom ñëpp a ci yem mais al-lugha al-arabiyya waajal nañ ko 4 junni at waaye waxuma arab buy mel ni muslim ci kaw nit ñi loolu waxuma ko waaw bés bu ne dama koy xuloo sama wëllëri nga xam ni leen du noonu ñun mënuñu def leneen parce que ñun ay journaliste lañu ñun lii lañu dañuy bañ jamono raw ñu dañuy bañ ma ne ayca waaye bokkul ak bi yonent bi daan waxee de bi taxoon mu ni góor ñëpp maa leen ëpp éloquence waaw yonent bi wax na ko bés te moom itam alxuraan na ko ëpp éloquence seetal loolu waxtaan ak font baaxul waaye loolu moom doo wax ni tuddal naa ko lu ne ci miin yëg nuun yëg waaye li ma mujj gëm daal nga xam ni moom lay yóbbaale fi mu nekk mooy Abdoulaye ko jur ak Amina ma ni doy na sëkk parce que moom la waxal boppam ba mbokkam yi préparé takk seen ndigg ni dañ koy rey kenn ku ne di tagg maamam fukki maamam ak juróom mu jékki-jékki ni tëll ci seen kaw ni leen maa leen gën ci asamaan ndax yonent la maa leen gën ci suuf ndax benn maam bi ma am wecc na seen junni maam te mooy Abdul Muttalib waaw ñu mel na picc yu ñu sexal plan kenn àddootul parce que dañu xam ni li mu wax dëgg la mu ni leen ana nabiyu la kadib ana ibnu Abdul Muttalib jeex na waaye nekk fii naan ko diwa la jur diwa ko jur pour lan bu ko diw juree pour lan ak lu muy jëriñ diwa la jur te ki koy wax sax wóor na leen di demee fenn rek loolu kenn xamul lan la moo tax mu gàttal ko ni leen maa leen gën ci asamaan parce que yonent la maa leen gën ci suuf parce que surtout Abdul Muttalib la te Abdul Muttalib wecc ne seen junni ma ñoom ñëpp ñu xam ni li mu wax dëgg la waaye caaxaan baaxul loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk waaye terewul borom bi di ko sëf rek di ko sëf ba keroog du muy dem pexe amul Serigne Cheikh Mbacke nee na ma baat la boo xam ne bu ko bàyyee ti mukk pexe amul loolu la góor yi dese waaw pexe amul wax na dëgg su ko defee bi muy dem mu ni nañ ko indil kayit ak bindukaay mu dicté dernière volonté ñu bañ taalibeem yi bañ ni duñ ko indil dara du fi dicté dara waaw seetal loolu
ci kéju ni mooy gën yi mi def mi ngi dem nii war a dicter dernière volonté taalibeem yu opposé ci te ci dëgg lañ ko teg booboo doy waar. Ali ibn Abi Talib ay secrétaire am moo tax jàng góor ñëpp bi muy bëgg a jóg Omar ibnul Xataab ni ko toogal bu fi indi këyit bu fi indi bindukaay muy xool yonent bi ba xam dina réagir yonent bi réagir mu xam ne Omar a nekk ci dëgg mu bàyyi. mais seetal loolu Omar ni leen léegi yonent bi duñ ko bàyyi mu ubbi crise boo xam ne dafa yàq dara te crise bi dana ubbeeku muy ubbi boppam te moom sell na sellal na alquran sell na sellal na asamaan sell na sellal na nañ ko bàyyi rekk mu nelaw tout doucement waaye di ko bind loo xam ne dafay indi crise ñu naan moo ko fi def kooku jaadu. loolu tax mujj li Omar wax ñëpp ànd ci ñëpp waaw li Omar wax ñëpp ànd ci maa ngi tooñ ma ni wax leen ni xiiboon ngeen am ci ndax dama wooroon maa ngi woor maa ngi bëgg a taskare fan yii yëpp damay woor tabarkal mu wax ni crise bi dina lekk ñëpp parce que yàlla lu sëq mu xuuf ko yàlla lu sëq mu xuuf ko te gëm yàlla ak pas-pas sëq na ci loxo yonent bi ba àgg foo xam ni bu ko yàlla xuufee nun ñépp daan ci des seetal loolu te li mu waxee dëgg moo tax yonent bi faatu li mu digle woon ni nañ ko defal néew kenn mënu ko defal parce que l'islam bi amul ilimaan kenn jullewul yonent bi te mooy sangu-sang yi seetal loolu kenn jullewu ko ndax ilimaan amul yàlla tànnalul jullit yi ilimaan yonent bi tànnalul jullit yi ilimaan ndax amruhum shura baynahum waaw doo wàccee principe ba noppi di ko yàqati te yàlla dafa wax ni lu ne na ngeen ci diisoo kon nag bu leen imposé ilimaan àdduna tukki bu leen yonent bi imposé ilimaan àdduna tukki waaye seetal tey li xew échec la parce que ku mu neex tànn ilimaan ku mu neex tànn xalifa ku mu neex tànn kenn xamul li xew la échec la donc nañu nangu échec bi moo gën nag yonent bi wuy jëna boromam kenn xamul nu ñu koy def kenn amul ilimaan bu ko jullee dañu mujj dajale xale yi parce que xale yi dañu soppoon yonent bi dajale jigéen ñi parce que yonent bi dafa soppoon jigéen ñi ñu dajale compagnon yi parce que lu ne dañ nañ ko ci moom groupe bu ne ñu ni leen ñëw leen ñaanal ko pour wax la ne xaleel kenn du ko xel keroog li ñuy ñaanal yonent bi mag ñi saa ñaanaluñ ko parce que seen xol dafa sell te dañuy jege borom bi seen xol dafa sell moo tax xaleel wattu ko nii ñuy def ñun jàpp xaleel di caw ak di ko saagaat jox ko mu fot mu yalwaan ci àll bi kooku xaram na mutlaq kenn du ko def parce que xaleel alalu yàlla la loolu moo tax dañ ci bàyyi xel nag ndax Maodo dafa am lu mu ci dénkaane gis nga Ibnu Ashir ku ne jàng na ko ci yéen méthode am la Maodo wax ni nañ ci dem parce que lu baax la te mooy balaa jàngal xale bi tiim jàngal ko ku yàlla ba noppi waaye ne bu ñu tàmbalee xale bi ci suuf ak jamono biy ñëw vitesse bi muy daw bu ñu tàmbalee xale bi ci suuf jëme ci kaw balaa àgg ci diggante bi jamono rawle waaw la cay mujj mooy muy taxawaalu rek moo tax mu ni nañ leen jàngal yàlla ba lu ñu leen a jàngal dara dañ koy dégg parce que yàlla moo leen koy déggloo yonent bi nee na
temps bi ñuy wàcce ci moom waxal nit ñi ni du yow rek ay yonent ne booba fekk na xale yi fu ñuy jóge rek dañuy daw ñëw ci moom mooy seen maam mooy seen xarit buñ ko fekkee muy julli sañu war ko seetal loolu buñ ko fekkee muy julli sañu war ko te dootul bouger ndax bëggul ñu daan bu ko defee dafa fay nekk noonu ba ñu wàcc ko mu soog a continuer julli moo tax nee na bi ñu wàccee aaya boobu ak aaya bi ni mu tiise nee na bi ñuy ñëw noonu ñuy dawee di ñëw bi yoon defuñu ko dañu ko dànd xaw ko ñeewant ndax dañuy jeneer sunu maam bu baax bi anakan moo sévère ba di ko wax lu mel ni looloo tax moo tax xaleel am na solo danga koy teel a xamal ku yàlla boo ko xalee te xamal ku yàlla bàyyi ko yàlla nag moom mooy xam fu muy jaar ba defal ko fatxu ci dënnam waaye boo nekkee di ko gëddët nangam te dafa am na mag ñu nga xam ne benn xaleel mënul nekk ak ñoom maa ngi koo fàttaliku benn bés ñuy yóbbu Serigne Babacar Sy muy gàmmu ji ca jumaa ja waaye boobu buñ ko xasee yóbbu ba mu nekk foofa dañuy génn parce que mbumbaay may tax waaw te jumaa ja mbumbaay amu fa waaw bi nu génnee nag ñu ne dañuy dem ci mbumbaay mi mani leen dégg naa ci jàkka Maodo am na ku ñu faa wax Alaaji Rawaan te nee ñu du nit nanu dem seetaane ko yàlla xam na ko ñu daldi ànd ndoori dem bi ñu ko gisee dafa woon nañ ni du nit ndax dafa tëy kanam gi dafa tëy dafa ràqul moo taxoon nu seetaane ko waaye bi ñëwee ci buntu jàkka ji ñaari góor a nga fa taxaw benn góor ni acc dox leen waaw dinu dàq beneen góor bi ci des ni ko te nga leen bàyyi parce que àdduna du noonu wax ko lu mel na xeme mosoog muy bàyyi nu dugg ca biir jàkka ji pour wax la ni am na ñoo xam ne xamuñu nañoo yare ça il faut le dire mu mel na mag ñi ñaanal nañu ko jigéen ñi ñaanal nañu ko xale yi ñaanal nañu ko ñu soog koy denc waaye biñ ko dencee rek la crise bi commencé kenn amatul jàmm crise ba mujj lekk ñëpp ci la ñëpp dee waaw pour wax la ni li Maodo wax ni loo ni yàlla du ko seetaan na lu ko yës loolu moo nekk su ko defee nag ndono laa ngi fi bu fekkee ci wàllu xale yi la ndono laa ngi fi bu fekkee ci wàllu jigéen ñi la ndono laa ngi fi bu fekkee ci wàllu góor ñi la ndono laa ngi fi metti na nag parce que ñoom ñëpp ci la seen bakkan jeex waaw ba fa mu gën a mettee te mooy bu Ali ibn Abi Talib gis ngeen la ca nekk waxuma la ca xew de parce que lu xew dafa xew mais la ca nekk yéen gis ngeen waaw ci dundam nag booy topp meloom léeg-léeg di nga dem ba comportement daf lay agacé amul werante parce que koo xamul philosophie ba mu jeex boo ko àttee rek dana am jamono mu jaaxal waaw loolu mooy li ci nekk te sayyidatuna Ummu Salama wax na ko bés jabaram la ndax dañuy wax ni bu ñu sañoon ñetti jigéen seen jeexit mooy wéy ci biir jigéen ñi ila yawmi liqa jigéen ju ñuy wax Fatima bintu Rasul jigéen ju ñuy wax sayyidatuna Aïcha dégg nga ak jigéen ju ñuy wax sayyidatuna Ummu Salama ñoom ñett bu jigéen ñi jariñoo seen mbir rekk yépp dafay baax ndax sayyidatuna Ummu Salama dem na ba pousser yàlla mu organiser jigéen ñi seen autonomie te
que taxul wante dafa xam dëgg te dëgg gi ci crise la ko jëlee ndax dafa taxaw ak yonent bi di waxtaan ak moom waxtaan bu yiw ba yëg ci xolam ni kii may waxtaanal ndeke mooy sama jëkkër waaw mbégare googu mënatu ko supporter te bu jëkk daan na waxtaan ak moom waaye loolu mësu ko dikkal muy waxtaan ak yonent bi ba mujj mu xam ni ki muy waxtaanal mooy jëkkëram xam nga mbégari googu ëpp na fi mu ko yëgee noonu rek si na Aïcha ak si giseen ko yonent bi ni ko fa tegg ànd ak si na Aïcha teg dem yoon seetal loolu xam nga bu doon doomu Sénégal daf koy dab ak yéen maa la ko wax xaañ ko daf koy xaañ moom defu ko mukk dafa dem rek tëju ci néegam waaw di xalaat ba gis ni nekke polygamie aada la aada jura tax la waaye aada la du xaqiqa mukk couple rekk mooy xaqiqa mu jàpp loolu waxitam ni sayyidatuna Aïcha cofeel gi ko yonent bi sopp bu ñu ko dimbalewul mu géré ko na mu waree l'islam bi dana tas te kenn mënu ko cee dimbali lu dul jigéen ñi moom parce que am na xarit yu góor ñaar la ci am yonent bi ak papa mais ñooñu mënuñu ko dimbale pour mu gérer cofeelu yonent bi ci moom nag mu ni dana ko dimbale ba ñu gérer ko lu ko mooy àdduna dana tukki ndax lii yonent bi def léegi bu ko keneen defoon dinañu ko jam mu nekk di ko liggéey nag di jege si Aïcha xam ne amul xarit bu jigéen te jigéen bu ne soxla nga xarit bu jigéen surtout boo dee sëy bu la dul yàqal ba mu demee mu topp ko bañ ko bay ba kenn xamul tawfiq bu ko ci borom bi defal mujj na sayyidatuna Aïcha lu mu bëgg a wax sayyidatuna Ummu Salama la koy wax seetal loolu mujj sayyidatuna Ummu Salama ma ngay mooñe ci biir néegu sayyidatuna Aïcha tan bu yonent bi déggee ni ñoom ñaari ñu nga fa rek foog mu ñëw ndax ñaari jabar yu déggoo jëkkër daf leen di ragal maa la ko wax waaw moo tax bu ñu wéetee rek mu ñëw benn bés mu ñëw rek sayyidatuna Ummu Salama takk wax rek ne alquran dox ñu sunu àq loolu kenn mësu ko dégg yonent bi xamatul lu muy wax mu ŋaan yàlla gaawant ni nañ ko wallu nañu wallu Ummu Salama nañ ko wallu nañu organiser jigéen ñi seen autonomie ca la ñu wàccee innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat lu ñu jox góor ñu jox ko jigéen seetal loolu mais bañ ci jógee yonent bi ni buñ ko organiser wul àdduna tukki xamal ni yëf yi yombul mais itam foog nga topp ko boo ko toppul doo mën a organiser sa bopp te ku sa baatin dimbalewul sa baahir du la dimbale loolu mooy li ci ne yonent bi nag ni nañ leen organiser moo gën ba looloo tax mujj wax ni néegu sëy ñaari lal rekk a fa jekk lal bi ku jigéen kiy tëdd bu liggéeyee ba sonn
lal bu ko góor ki tëdd bu liggéeyee ba sonn waaye tuddul la ca des de waaw tudd ko nga daal di gis nag ni tëraayu bànneex bokk li Maodo ni wes la waaye du njëg tëraayu wes la waaye du njëg waaw am na ñoo xam ne defe nañ ni bu ñuy takk jabar rek pour tëraayu bànneex a tax te du njëgg mukk xam nga duy njëgg góor ak jigéen ànd ñaari at kenn ku ne yëg ci boppam ni jikkoom defaru na kooku mooy njëkk kooku mooy njëkk waaye li ci des am ca doom ak tëraay tëdd ak moom tëraay yu bànneex yépp wes la ci de moom doo ko wax xam nga moom il est comme ça caaxaan baaxul moom daal ñaari lal la wax nee na bu lalu ñetteel amee rek iblis a cay tëdd waxul iblis ci boppam daf lay yëgal ne tànt bu ci tëdd te àndul ak sagoom iblis utiliser ko bàjjen bu ci tëdd te àndul ak sagoom iblis utiliser ko xarit bu ci tëdd te àndul ak sagoom iblis utiliser ko moo tax couple dañ leen di may jàmm ma wax la ko waaw dañ leen di may jàmm waaw njëgg mooy jikko yi jigéen ak góor bu ñu àndee ci néeg war na bu ñu amee ñaari at kenn ku ne sant morom ni ko sama jikko yéwén na ngir yow waaw waaye am na ñoo xam ne xamuñu loolu xamuñu ko waaw ndax ci takk jabar naan ñëw boo gisoon sama gel ba na taat wa toll seetal loolu àdduna bu tukki te yoon may na leen ngeen ànd téeméeri at te bañ a jaxasoo yoon may na leen ko bu fekkee seen jikko ngi defaru rek yoon may na leen waaye am na ñoo xam ne mënuñu ko mukk loolu mooy li nga xam ne moo ci ne te nitu yàlla yi ñi doon yonent bi sax seen cër moo tax koo ci ni chef religieux nga war na la fetal parce que ay universaliste lañu du tout parce que religion amul chef maa la ko wax parce que jaaxaan baaxul mais yooyu yëpp borom Ibnu Ashir daf la koy tere te boo amee fukki at lañ la koy jàngal bu ko defee mu ni la wattul théorie bu tegu ci daw la wattul théorie bu tegu ci tasalsul yéen ñëpp jàng ngeen ko ci Ibnu Ashir yéen ñëpp góor ak jigéen jàng ngeen ko ci Ibnu Ashir waaw théorie bu tegoo ci dawra yàq théorie bu tegoo ci tasalsul yàq théorie bu tegu ci dawra aada koy indi aada moo la naan rek na woon fa woon mu nekk système de blocage dootoo bouger nga alku ba faw la ma sëriñu Mor Jama waxoon ni ma sama bàyyi nee na naa toog ci der bi rek nga bu kuris gi fi la ma lépp di fekk ma ni ko sa bàyyi nax na la de ma ni ko jógal dem kët parce que ñëpp dem nañ waaye mu dem ñetteet après mu ñëw waaye man su ma demal woon ak nda tukki te loolu mooy dëgg mais bi tegu ci tasalsul yi baaxul te colonisateur bee koy def moom bu coloniser réew dafa naan yàlla nekku fi man maa fi nekk maay hiérarchiser yépp adduna bu tukki la du nangooti may yàlla bu ma may kenn ci réew mais ku mu may rekk moom te tubaab ni moom daf koy combattre tubaab dafay combattre colonisateur
parce que xam na ni li muy def du dëgg ah xam na ko. man yàlla jox na ma xaritu tubaab yu nga xam ni seen mérite kenn mënu ko natt ndax rek ni ñu bañ a injustice. man la ko wax xam naa leen. su ko defee nag ñoom ñu jéem a hiérarchiser mayu yàlla yi jéem a hiérarchiser dañu bërki dem rek lañ ciy waxtaan maag Serigne Pape Malick mi ak Serigne Moustapha ma ni leen gis ngeen nit ñi ni ñuy limité nit baaxul. parce que nit bu ko limité bàyyi ko rek la ko yàlla may mu jariñoo ko mais loolu tubaab yi nanguwuñu ko. mais ñun li ñuy ñaan mooy yàlla buñ ko fi bàyyi parce que buñ ko fi bàyyee rek dañuy limité ñëpp te kooku baaxul de moo tax dawra ak tasalsul dañuy wattu théorie bu ci tegu benn baaxul ci benn baaxul ci bu ko defee bu tubaab bi ñëwee léegi moo naan kii nañ ko seet ñu ni kii nañ ko war a tudd ñu ni c'est le marabout waaw kii ñu ni c'est le chef religieux ñu ni si c'est le calife yu kenn xam yëfi dof bu ko defee kuñ ko wax nga defee ne dem nga àjjana te fekk yaa ngi def musiba loolu baaxul mukk. tubaab yi xare yépp looloo tax ñu xare ak seen mbokk tubaab yi parce que li ñuy def ci colonie baaxul moo tax ma ni planète Terre rek moo tudd colonie mustaamarakum fiiha yàlla moo tudde planète Terre colonie def ci nit ñi mais tubaab li mu yilif du mustaamara mustaabada atastaabiduuna annaas wa qad waladathum ummuhum ahraar te boo leen ko waxee ñu dem ca Gorée di jooy ca Gorée naan fii la jaam yi doon jaar di jooy pour la yëfi dof ni dañuy roy Senghor mbaa Aimé Césaire ma ku ne di jooy yi ci kaw montagne di woy boole ci wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun loolu kenn def ko mës a gis. loolu ay yonent bi bu dul woon intervention waykat du nekkati ci pencu yonent bi yàlla dàqoon na leen ba noppi may yonent bi taxaw ci nag ni déedéet du ñëpp a nasax mu ni du ñëpp a nasax ñi nasaxul nañ leen fi bàyyi. looloo tax ñu ne dafay laaj kon ñu protéger way dañu protéger way suñ ko protéger wul ci mbedd mi la jëm moo tax ñu protéger way wutal ko ñaari cadre technique ak cadre littéraire sàmmonte ak li ñuy tudde inspiration waaye inspiration itam baat ba koy yenu dañ cay charte dara li ñuy tuddee jazalatul lafz wa diqatul maana bu nekkul ci way du way kebetu la maa la ko wax du nekk way kebetu lay doon foo dem moo fa nekk léegi continent yi ba mu jeex foo dem ñu ne la kay waykat bi kay poète bi déglu ko dafay kebetu rek xamatul sax lu muy wax loolu moo nekk loolu taxoon yàlla ne nañ leen dàq génne leen pencu yonent bi waaye yonent bi dabaatal leen ni parce que am na ci ñoo xam ni dañu nit yi jaaxal waaye gis nga comme way dafa am technique te dañ ko tëral pour protéger way ndax bañ mu dem ca mbedd way baat bi koy teeru dafay duuf waaye bu melee ni matt àdduna bu tukki la baat ba itam maanaam ma muy am dafay sew way boo ko déggee rek mën ko firi du way kebetu la maa la ko wax
waaye boo ko déggee rek waruloo ko mën firi mukk da ngay dem ak moom sa kër fanaanoog moom ci sa kaw lal waaye dégg way rek xam kooku du way kebetu la maa na ko wax waaw looloo tax yàlla rus na yonent bi waaye d'accord waaw d'accord loolu rek mooy li nga xam ni moo ci ne te gis nga ñu ngay xuloog yàlla ti encore yàlla tu noppalu mu ngi ci géew ba parce que dañuy sàgg Jibril sàgg yonent bi moom it mu wàcc ci géew bi naan man ganaatu di la mu ngi ci géew ba du xuloo rek te wax na dëgg parce que nit dafa dëgër bopp seetal loolu mu ngay xulool yonent bi di xulool Jibril ak itam comme moo dàq way am ñoo xam ni ñi wut nañu ci alxuraan ba gis ci chatar boo xam ni way la techniquement te pour jamee ko tax ñu doon ko wut seetal loolu ni mu mettee ni ma doon tere way aaye bi mu doon testé courage physique bu yonent bi waye ngi ci seetal loolu waye ngi ci parce que mujj aaye bi way la waafir la chatar waafir la te am nañu juróom-ñaari weer di ko càmbar ci alquran pour am ci luñ ko jame seetal loolu xam nga bi yàllay tontu yonent bi di ko wax li tax mu bëgg a yar ñi weddi dëgg ci loxoom yu'adhibuhumullahu bi aydikum yu'adhibuhumullahu bi aydikum yu'adhibuhumullahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alayhim wa yashfi sudura qawmin muminin ñu daal di jël wa yashfi sudura qawmin muminin natt ko ci waafir indi mafailatun faulu wa yashfi sudura qawmin muminina ñu ni yàlla way na seetal loolu ma ni wayul parce que bokk na ci charte way kii way ni la damay way jeex na seetal loolu ñu daal di dem jëli seen waafir rek indi ni yàlla way na wa yashfi sudura qawmin muminina ñu ni waafir la ñu dàq leen foofu ñu demati ñu ngay seet di seet ba gis basit moom itam gis chataru basit mustafilan failan fa asbaxu la tara illa masakinahum ñu ni wayati na foofu ñu dàqati leen li ñu woon yàlla dafa ëpp nag pour wax la rekk ni ku amul kilifa doo dem ku amul kilifa doo dem amul sax berante parce que ndegam yàlla moo àttal li mu wax ak yonent bi yépp mësul taxaw yonent bi taxaw malaaka yi muy waxal malaaka mësul taxaw yàlla taxaw waaye kenn ku ne yënga lu sës ci yow lu mu la wóor ni mooma te loolu rek moo am solo su ko defee nag ñu mujj organiser jigéen ñi pour wax la ni ñi doon yonent bi ay universaliste lañu parce que ñoom bu ñu la nee sama coro rek culture asamaan lañ ci jub mais dinañu jàpp culture asamaan di ko melal ci jigéen ba nga defe ni Imrul Qays mooy wax seetal loolu pour wan la ni ñoom boo leen ne chef religieux ñu rey la parce que lu ne la ñu xam te chef religieux xamul dara waaw looloo tax caaxaan baaxul limité nit ñi baaxul waaw imam Busiri bokkul ci ñi nga xam ni universaliste lañu ci la bokk moo tax nanguwul ku ko wax chef religieux te gis nga mi ngi digal jigéen ñi nu ñu war a yare jigéen soo koy wutal jëkkër te dem na ci ba nga xam ni dangay jàpp ni Imrul Qays mooy wax seetal loolu dangay jàpp ni doxaankat bu rëyee wax te it Busiri yi mooy wax ay fa u muqbilatan ajza u mudbiratan
la yustaka qasaru minha wala tul loolu Umrul Qays dafa mas a wax lu mel noonu. Imam Busiri moo ko ne di leen yaral seen doom yu jigéen yi seen dënn ba ñu am ween parce que ween farata la. seetal loolu ku toll ni Busiri di ko ay fa muqbilatan ajza mudbiratan te di leen yaral seen taatit ba ñu am woon. Busiri moo ko wax jàng ngeen ko wala jàngu leen ko moo tax universaliste c'est pas un chef religieux maa la ko wax waaw waaye ku nekk ak li nga bëgg. sama mag ja ca Kajoor nee na ma chadar bi ci topp bu ko jàng mukk ndax man sama jabar ndaama la. te góor gi nag daf ca taggaale njoor mu ndaw loolu tax mu ni ma bu ca àgg mukk man sama jabar ndaama la te duma ko jënde kenn. seetal loolu pour wax la ni ñoom amuñu morom lu ne la ñu xam waaye boo déggee ñu taggal la jigéen ne culture asamaan lañ ciy jóg parce que ñoom dañuy doxaan culture asamaan ni góor di doxaane jigéen. seetal loolu dañuy doxaan culture asamaan ni góor di doxaane jigéen. ndeysaan Cerno Ibnul Arabi lii dafa feebar fekk ma voyagé ma wàcc rek nga ni ma su góor gi daal dafa feebar lool ca Thiès ma daal di téléphoné ni maa ngi ñëw ndeysaan ñu yëg ko rek daal di koy préparé ñu ngi ko sañseel wallaay ndeysaan solal ko mbubb basin bu rafet solal ko bonnet carré teg ko ci lal bi waaye booba fekk na daanaka rek lépp ma nga ba sax ma agsi rek ñu ni ma waxatul déggatul itam ma jegeñal sama gémmiñ ci noppam ni ko walaw anna ma alqayti minni walaw anna ma abqayti minni muallaqun bi'udi tamamin ma ta'awwada uduha yaram ñëpp àndandoo di rek ñooñu asamaan lañu nopp moo tax ma wax ko baytu ba borom dafa doon doxaan culture asamaan ni ko li nga desal ci sama jëmm ku ko ajoon ci bànqaasu salguuf ba du liis ak salguuf li mu gaaw a liise bu ko ngelaw rombe rek mu tëdd seetal mu won ko ni ko yaay sama coro yow culture asamaan waaye lekk nga sama yaram ba mu jeex loolu laa fàttali Cerno Ibnul Arabi loolu tax mu yëngu ne booba fekk na mu dem ba noppi yàlla xam na ko pour wax la ni li ñuy tuddee femme idéale ñoom bu ñu ko tuddee rek culture asamaan a tax mais waykat yi nag ñoom Umrul Qays ñoom ay wayu lañu kooku ñoom bu ñu tuddee jigéen rek li tax ñu tudd ko ku ne xam na ko mais terewul ñoo dàq la kaarab caat yàlla leen ko defal gis naa benn bëyt defe naa Zurrumma moo ko wax nee na Nobel su tegoo ci ruux nee na bu njëlbeen ga neexee it mujj gaa koy dàq nee na bu tegoo ci bakkan nag bu njëlbeen ga neexee it mujj ga wóoru waaw moo tax Nobel gu tegu ci ruux rek moo baax yàlla xam na ko ñoom lu ne lañu xam moo tax rek ñu mat di déglu waaw yàlla xam na ko
mu mel na su dee ci wàllu googu Sayyiduna Ali ibn Abi Talib faf coono yewoon yépp ñu wëlbati ko sëf ko mu sonn ba bëggatul dund bu àndeek ñii tey bu ëllëgee ñële ñëw ànd ak moom mu nekk ci diggante bi rey nañu Umar rey nañu Usmaan Abubakar dee na moom rekk moo fi des ñu di ko fitnaal ba xamatul lu muy def waaye jàmbaar la te itam boroom xam-xam la waaw te booba xam-xam dafa xew waaw koo bëgg a gaañ ci xam-xam nga koy gaañ waaw yàllaate am ku jóg rek ni dafay offrir médiation ndax jàmm am ci biir jullit fekk Seydina Ali yàkkamte na ko nekk piège la waaw waxuma ni piège la mais embuscade la woon naka la joxe accord am rek ñu soow ko li nag gëmatul alxuraan parce que mi ngi nangu médiation nit te yàlla alxuraan la ñu booleel kon nag nañ ko rey seetal loolu ñu dal di génne benn baat rek benn slogan wax ni laa xukma illa lillah yàlla rekk war a àtte te alxuraan a ngi fi muy gëm médiation keneen nan ko takkal ma laa xukma illa lillah laa xukma illa lillah laa xukma illa lillah ba mu agsee ci noppam mu ni leen kalimatu xaqin urida biha al batil waaw kalimatu xaqin urida biha al batil wëlbati ko këpp leen ko ndax bu fekkee ni baat buy dëggal ci jullit ni jullit la danga koy tudd pour politique politicienne war nañ la rey waaw seetal loolu te ñoom la xukma illa lillah politique politicienne a tax ñu tudd ko moo tax mu ni kalimatu xaqin urida biha al batil seetal loolu xam nga yooyu ñu ngi dox ba léegi ba tey fii nu toog parce que bari na koy combattre nit ba jukki baat teg ko ci kawam te nit ka bu jàngee rek mën na wëlbati baat ba rey la ci waaw loolu amul sax werante parce que nit ñépp ci politique politicienne li ñu xuloo léegi waxal suñu dëkk ma waxal la ko moo tax it moom it mu taxaw tem ni leen rek kalimatu xaqin urida biha al batil kon nag yéen kay la ñu war a jàpp rey leen yéen ñëpp ba ñoom ñëpp dañu mujj daw pour wax la li góor gu baax gi wax ni réewu aada ku fa nekk li nga war a jëkk jàng mooy xadd ku jàngul xadd rek ñu alak la te xadd yi dem moo lay won alaqaat yi ne bayna al alfaad wal maani xamuloo ni li ñuy tudde crise su enseignement bi nga xam ne mooy jur crise éducation mi ngi nekk ci diggante alfaaz yi ak maani yi soo demee ba baat bi bu la nee kii dafa weex nga xool ko fekk dafa xonq booye boo xam ni crise su enseignement ngi dugg si te aadaa koy dugal ci réew ma wax la ko moo tax foog nga jàng xadd waaw foofu la Ali ibn Abi Talib ma ne woon ñëpp waaw foofu la ma ne woon ñëpp wàllu xadd ci la ma ne woon ñëpp moo tax ñi ñëw gannaawam non seulement dañuy sàmmoonte ak alfaaz yi ak maani yi surtout alaqaat yi nekk seen diggante
mais dañuy sàmmonte ak tatawurul alaqaat parce que al alaqaat tatatawar al alaqaat tatatawar looloo tax Ali ibn Abi Talib di